كله مقبولا حتى أكون مقتدا مقبولا ونعمل اجعل كله مقبولا حتى أكون مقتدا مقبولا ومسكن اجعل مسكنا مباركا وسيرني سالكا وناسكا ay fayda la yoo xam ne am na yoo xam ne jaaroon na waaye dañ ñoo ko daan wax rek wa zakir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin li koy fàttalee dañuy jëriñ rek jël fàttali léegi nag lii benn fayda la boo xam ne dafay aju ci lu tax sama xel dem ci mooy comme ni ma fekk imam Xasan di jàngale lu jëm ci ayatul kursi bi dama noonu maanaam bépp nit boo xam ne yàlla naa ko dañ ko tëj ci barab boo xam ne mënalul boo xam dara lu mel ni kaso wala yenn xeeti yoo xam ne dañ koo téye maanaam bi boo ko defalee ñetti yoon incha allah suñu borom mën na koo génn ci lu gaaw a gaaw moo xam kaso lañ ko tëj moo xam beneen barab lañ ko tëj. ah ku wéeru si borom. waaw maanaam Fatiha ngay jàngi benn Fatiha lay doon waaye baax na daal suñu borom mën na koo génn ci lu gaaw a gaaw. moo xam kaso lañ ko tëj moo xam beneen barab lañ ko tëj. ah ku wéeru si borom. waaw maanaam Fatiha ngay jàngi benn Fatiha lay doon waaye ba'da kulli aaya da ngay jàng ayatul kursi juróom-ñaar fukki yoon loolu du yàgg Fatiha lay doon ba'da kulli aaya nga jàng ayatul kursi juróom-ñaar fukki yoon mooy 70 nga teewal ko ñetti fan yu teggalantoo maanaam première guddi ba wala deuxième ba wala troisième ba ala kulli xaal danañ la woon maanaam sarax bi nga xam ne moom luy génn bu ko defee nga génne ko incha allah lépp gàtt-gàtt suñu borom mën na cee dafa jàppale yoon boobu gaa yi daan jaar moom xalaat suñu Fallou Ndiaye gi rek ci xaalis liggéey naa ko ci bataay waaw ñaare saa boo ci liggéeyee nit ñaare balaa ngay am ñetti fan suñu borom mën na cee def boo ñëwee alhamdulilahi rabbil alamin nga def ayatul kursi 70 rahmaan rahim ayatul kursi 70 li te war a daalin jël ayatul kursi 70 bu ko defee ñetti fan baax moom léegi-léegi sax nag moom boo kii moom ñaare da nga ko def te bu ak ñetti fan sax suñu borom def ci sukuram waaw wax dëgg yàlla baax na de baax na lii tamit ba tey ci côté boobu la jëm bii moom képp koo xam ne dafa am problème ak justice mooy hasbunallahu wa ni'mal wakiil wala mu am problème mu xaalis ñaari yëpp daf ciy dox ku am problème mu justice wala problème mu xaalis dafay toog ci benn jotaay mu julli ñaari rakaa lu mu ci njàng baax na bu paree mu def hasbunallahu wa ni'mal wakiil 450 hasbunallahu wa ni'mal wakiil lay def 450 fois 7 maanaam day def 450 bay defaat 450 bay defaat 450 bay ba mu mat 7 fois incha allah moom bu ko defee moom balaa yàgg moom suñu doom boo ko ci woon lii moom li ñu naan témoin oculaire yaakaar naa français yi ñooy wax na man maa ko dund moom waaw benn waay boo xam ne xam nga boo nekk donga léegi-léeg yéen ne ci kenn xamut ah waaw yéegi nga dugg ci kenn xamut a borom bi nga dama yóbbu ci yoon na waaye bu ma ko liggéeyee ci boppam borom dafa maa woo ci numéro ba son jëluma ko moo am woo ko ci beneen numéro ni ma xaalis ba nga may rek jëlama may wallaay wallaay te ñetti fan rek laa ko waaye nag charte bi moom mooy liggéey ko juróom-ñaari fan waaw waaye teewul man ba mu waxee loolu damaa continué ci juróom-ñaari fan waaye moom wax dëgg lu am solo la day tey noonu la gaawee ci xaalis maanaam boo amee problème mu xaalis moom boo ko ci liggéeyee suñu borom dana ci def suñu borom te hasbunallahu wa ni'mal wakiil moom ni muy dàqee noonu lay xëccee ma kaaka ñaari boor la bu fekkente ne beneen bi ci des la mooy koo xam ne xëy na dafa bëgg ay buntam tijjeeku wala jamono jàpp ko wala mu bëgg mbiram di gën a dox ci yu bare bari yoo xam ne daf koy wut wala mu koy sàkk bu mu mën a doon dafay fexe ba am miskin
maanaam dafay wut 4444 doomu biscuit ak tàndarma ak suukar benn suukar léegi moom tamit ñetti fan la koy liggéey bu njëkk bi day jël tàndarma bi benn tàndarma bu ci nekk mu jàng ci yàlla te 4004 mu jàng ci yàlla te benn yoon benn tàndarma bu ci nekk daf ciy jàng yàlla te benn yoon teg su paree mu jëlaat biscuit bi defaat noonu su paree waatee beneen bu seetee téléphone bi mu defaat noonu ci suukar bi bu ko defee mu jël ko jaxase ko génnee ko sarax waaye bu koy saraxe nag moom bu koy saraxe daf koy tibb noonu rek di joxe maam du wañ du def dara maam day tibb noonu rek di ko bu ko defee daal suñ borom moo xam ay tënk la wala ab tëj wala lu mu mën a doon bu ko defee daal suñ borom mën na cee def suuf bu baax a baax incha allah. mën nañu koo boolante tamit. mën nañu koo boolante ñëpp. waaw moom laa dama ne da nga koy jaxase ñoom ñëpp boo ko mélangé ñoom ñëpp da ngay tibb rek noonu di joxe boo koy sarax. leer. macha allah. yan ñun ci benn fan lay doon wala déedéet ci koo xam ne dafay wut kii bu mu dafay bind sayyidanullahu maadalon suuf am 31 la koy bind dafay bind sayyidanullahu maadalon suuf am 31 la koy bind su paree mu bind alam nasrah laka sadraka kaaf bi da koy ubbi waaye nag bu caageen ne kaaf yi koy ubbi de comme ni ma ko bindee nii alam nasrah xam nga di kaaf la waaye ubbiwuñ laka sadraka aaya ba jeex maanaam boo mujj di kaaf mujj ñeenti aaya lépp aaya boobu da koy ubbi boo xoolee alam nasrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazii anqada zahraka wa rafa'naa laka zikraka ñeenti kaaf yi rek def ci nit turam ci kaw ñu def ayatul kursi 70 rahmaan rahim ayatul kursi 70 lu te wala daalin jël ayatul kursi 70 bu ko defee ñetti fan baax léegi-léegi sax nag moom boo kii moom ñaare da nga ko def te bu ak ñetti fan sax suñu borom def ci suñu borom waaw wax dëgg yàlla baax na de bii tamit ba tey ci côté boobu la jëm bii moom képp koo xam ne dafa am problème ak justice mais hasbunallahu wa ni'mal wakiil wala mu am problème mu xaalis ñaar yëpp daf ciy dox ku am problème mu justice wala problème mu xaalis dafay toog ci benn jotaay mu julli ñaari rakaa lu mu ci njàng baax na bu paree mu def hasbunallahu wa ni'mal wakiil 450 hasbunallahu wa ni'mal wakiil lay def 450 fois 7 maanaam day def 450 bay defaat 450 bay defaat 450 bay ba mu mat 7 fois incha allah moom bu ko defee moom balaa yàgg moom suñu doom doo ko ci woon moom li ñu naan témoin oculaire yaakaar naa français yi ñooy wax na man maa ko dund moom lii waaw benn waay boo xam ne xam nga boo nekk dong rek léegi-léeg day nekk yi kenn xamul ah waaw yéegi nga dugg ci kenn xamul a borom ni nga dama yóbbu ci yoon nag waaye bu ma ko liggéeyee ci boppam borom dafa maa woo ci numéro am ba son jëluma ko moo am woo ko ci beneen numéro ni ma xaalis ba ngoy la yëpp jël ma may wallaay bi caax wallaay te ñetti fan rek laa ko waaye nag charte bi moom mooy liggéey ba juróom-ñaari fan waaw waaye teewul man ba mu waxee loolu damaa continué ci juróom-ñaari fan waaye moom wax dëgg lu am solo la day tey noonu la gaawee ci xaalis maanaam boo amee problème mu xaalis moom boo ko ci liggéeyee suñu borom dana ci def suñu borom hasbunallahu wa ni'mal wakiil moom ni muy dàqee noonu lay xëccee ma paaka ñaari boor la bu fekkente ne beneen bi ci des la mooy koo xam ne xëy na dafa bëgg ay buntam tijjeeku wala jamono jàpp ko wala mu bëgg mbiram di gën a dox ci yu bare bari yoo xam ne daf koy wut wala mu koy sàkk bu mu mën a doon dafay fexe ba am miskin maanaam dafay wut 4444 doomu miskin ak tàndarma ak suukar benn suukar léegi moom tamit ñetti fan la koy liggéey bu njëkk bi day jël tàndarma bi benn tàndarma bu ci nekk mu jàng ci yàlla te 4004 mu jàng ci yàlla te benn yoon benn tàndarma bu ci nekk daf ciy jàng yàlla te benn yoon teg su paree
mu jëlaat biscuit bi defaat noonu su parewaatee beneen bu seetee fan bi mu defaat noonu ci suukar bi bu ko defee mu jël ko jaxase ko génnee ko sarax waaye bu koy saraxe nag maam bu koy saraxe daf koy tibb noonu rek di joxe maam du weñ du def dara maam day tibb noonu rek bu ko defee daal suñ borom moo xam ay tënk-tënk la wala ab tëj wala lu mu mën a doon bu ko defee daal suñ borom mën na cee def sutura bu baax a baax incha allah. mën nañu koo boolante tamit. mën nañu koo boolante ñëpp. waaw moom laa dama ne da nga koy jaxase ñoom ñëpp boo ko mélangé ñoom ñëpp da ngay tibb rek noonu di joxe boo koy sarax. leer. macha allah. yan nit ci benn fan lay doon wala déedéet ci koo xam ne dafay wut kii bi dafay bind say jaalullahu taala aussi 31 la koy bind dafay bind say jaalullahu taala aussi 31 la koy bind su paree mu bind alam nasrah laka sadraka kaaf bi da koy ubbi waaye nag bu caageen ne kaaf yi koy ubbi de comme ni ma ko bindee nii alam nasrah xam nga di kaaf la waaye ubbiwuñ laka sadraka aaye ba jeex maanaam boo mujj bi kaaf mujj ñeenti aaye lépp aaye ba du koy boo xoolee alam nasrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka allazii anqada zahraka wa rafa'naa laka zikraka ñeenti kaaf yi rek def ci nit turam ci kaw ak tur li muy sàkk ci suuf boo xam liggéey la wala këyit wala lu mu mën a doon mu def ko ñaar benn bi daf koy sangoo benn bi daf koy lakk moom sax bu ko defee biir bu gàtt gàtt moom suñu borom mën na ko suufaal ci wàllu incha allahu taala bu defee daal yàlla mën na ko def yal na yàlla def ci barke incha allah jàng naa ko ba pare. waaw bii nii boo ko xëyee dañ koo tëj ci barab ak yooyu. boo xam ne dañ koo tëj ci barab ñu bëgg a génn bu bëgg a génn da ngay jàng Faatiha ba'da kulli aaya ngay jàng aayatul kursi waaye ñetti fan lañ doon ko guddi bu ñaareel guddi bu ñetteel ala bu defal boo koy def balaa ñetti fan ya ndox danañ la woon sarax bi mu génne bu génne rek bu fekkente ne fii la